am 37 ans commerçant la yéen a ngi liir troisième bi Diallo la 40 ans tailleur quatrième bi Balde 28 ans agent administratif cinquième bi Ñing 25 ans étudiant sixième bi 22 ans commerçant yéen a ngi liir septième bi Ka la sant 20 ans élève huitième bi Fay la sant 30 ans commerçant neuvième bi 29 ans brancardier ma naan brancardier dixième bi 43 ans chanteur Djibi Dramé onzième bi Dieng la sant mooy agent de banque bi douzième bi mooy CAT Diallo 43 ans animateur de télévision léegi leer na yéen ñi di wax mineur yi bokkut ak bii kaa yi ñaari kaa la am na kaa boo xam ne benn tubaab la ñu jàpp France kaa yi dafa bëri de sama gaay kaa yi dafa bëri de kaa yi dafa bëri kaa yi dafa bëri kaa yi dafa bëri kaawu mineur yi moo nekk nii kaa yi dafa bëri kaa bi ak kaawu mineur yi bokkul bii kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo bi la bokkut ak kaawu kaawu mineur yi moo nekk nii kaawu mineur bi moo nekk nii lii tubaab la tubaab bi tamit ay nitam dañoo wàll sida yeneen nit kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo bi am na ay sida kaawu tubaab bi tamit am na ay sida tubaab bi Europe la nekk fii ci France Interpol moo ko téye ba ko Interpol téewee ñu gis ne que dafa doon liggéey ak yeneen sénégalais yi nekk biir Sénégal ay nit yu amoon sida ñuy tëddante ñu jàpp si ay mineur ñoom ñëpp dañoo amee sida loolu waa DIC la waa DIC loolu waa DIC ñoo ko liggéey le 1er avril 2025 la ñu jàppoon waa jii di Pierre Robert waa ju am alal la am ay bien foofu ca Sénégal kaa yi ñaari kaa la yéen kaawu Pape Cheikh Diallo bi moo leen gën a intéressé mais Sénégal a ngi toj Sénégal mu ngi mel ni tuq sa bën ma saañ ba réer yéen a ngi dégg kaawu tubaab bi bokkut ak kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo kaa bi DIC moo ko maîtriser beneen kaa ba gendarmerie la bu leen jaawale kaa yi dafa bëri moo tax ma ne leen weeru koor bi est-ce que duñu xoolaat ñu pousse ko ba si kanam tuuti leer na boobu 14 arrestation la am kaawu tubaab bi kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo bi 12 arrestation la kaa bële waa Kaolack ñu ngi ci biir ak waa Dakar boobu kaa la boobu 14 personnes lañ ci téye boobu kaa bokkul kaa boobu division lii ku leen ko wax si TikTok bi si Californie ngeen koy déggee yéen fii lay baaxee déggoo li ma wax TikTok bi yépp Pape Cheikh Diallo boobu 12 personnes la mais kaa bi DIC moo ko téye DIC xam nga bee gendarmerie Kër Massar mais bii division des investigations criminelles DIC moo téye waa Interpol muy police France beeg police ñenn yi ñoo téye waa ji depuis avril 2025 enquête yi di pousse si la ñu jàpp Sénégal 14 personnes ci 14 personnes yi am na ay mineurs dañu doon tëddante di def ay vidéo di ko yónnee tubaab bi ci mineurs yi nag am na ñun ci wàll ay sida loolu ñaari cas yu daje la fu mu ne nii Sénégal fu mu ne nii mu ngi xeeñ xunn ak mbirub góor jigéen ak mbirub sida maa de détail Sonko ak Diomaye xaw ma nan lañ mën a gouverner bii réew yéen a ngi doog a gis ne nag dëkk bu dëgër bi li tax dëkk bi dëgër barki rasulaay Sonko ngi doog a am lay billaay barki rasulaay wekku ko fii rek nee leen avec ça comment on peut émerger le Sénégal barki rasulaay Sonko solution ñëw na barki rasulaay defal point de presse ne avec tout la gendarmerie et la police nous ont transmis comment on peut développer ce pays qui en a beaucoup de sobe affaire de góor a góor di tëddante affaire de sida on en a marre lii buñ bëggoon defar réew mi sax yàlla du nangu ñu defar réew mi nañu raxas Sénégal ba pare lay Sonko jox naa la lay dëkk bee dëgër ñëpp a ngi jooyee wet Sénégal gi métti na waa nu ngeen di def ba Sénégal du métti juutonte moo fa am puusante bur wet Sonko mu ngi def lu mu mën Diomaye ngi def lu mu mën mais mënuñu
ndax tuun gi sunu borom moo dëgëral Sénégal fu mu toll nii moo tëj buntu yépp waaw léew kaawu tubaab bi xaaral ma liiral leen kaawu tubaab bi pour yéen ñii yaakaar ni kaa yi benn la kaawu tubaab bi moo nekk nii transmission du VIH sida à des mineurs maanaam dañoo wàll sida ay xale yu tuuti loolu dig la dig bokkut ak gendarmerie écoutez attentivement transmission du VIH sida à des mineurs acte contre nature ak yooyu en bande organisée pédophilie en bande organisée la DIC cerne le réseau de Pierre Robert moo nekk nii DIC nag jàpp na ñi mu doon àndal parce que Pierre Robert bi Interpol moo ko njëkk jàpp depuis avril mais liggéey bu ñu doon nekk di def DIC jàpp na Robert ñan la doon liggéeyal biir Sénégal jàpp nañ ci ay xale yu tuuti yoo xam ne wàll nañ leen sida écoutez-moi la DIC cerne le réseau de Pierre Robert en exécution d'une commission rogatoire française. La division des investigations criminelles a procédé à 14 arrestations entre Dakar et Kaolack. L'affaire sordide sur tous les plans éclate au grand jour. Le 1er avril 2025, quand Pierre Robert, un notable de Beauvais, France, âgé aujourd'hui de 73 ans, a été arrêté, en même temps que 2 autres suspects. Après une enquête menée conjointement par l'Office central de la représentation de traite des êtres humains, OCRES, et Office central de lutte contre violence aux personnes, Pierre Robert, riche d'homme affaires, propriétaire de Beauvais, l'enseignement connu comme le chenal, pédophilie, transmission volontaire du sida. En effet, le fantasme de Pierre Robert était que les jeunes cibles du réseau soient contaminés après les rapports sexuels. yaa bon Robert bi moo bon xam nañ ñi am sida mu ne wàll leen ñeneen ñu amul sida lay Robert yaa bon. Au cours de l'enquête, les policiers français ont mis la main sur plusieurs vidéos pornographiques yoo xam ne Sénégal la jóge di laalante rek dont certaines ont été tournées au Sénégal où Pierre Robert, qui était souvent possède plusieurs biens immobiliers. Pierre Robert, incarcéré depuis lors d'une commission rogatoire française, s'est rendu discrètement au Sénégal cette semaine pour la poursuite des investigations confiées à la division des investigations criminelles sous l'autorité du doyen des juges en exécution de cette affaire. Commission 14 membres réseau interpellés, dont les formateurs sexuels travaillant pour Robert. Il s'agit des nommés de Biram Senghor, 40 ans. Biram Senghor, 40 ans. Eh ouais, Biram Senghor. yaa bon. Biram Senghor, foofu lañ jàpp waa DIC. Ingénieur au cadastre de Kaffrine. Domicilié à Keur Massar. Non, domicilié à Keur Massar, Malik Sen Gueye, 50 ans, tailleur. Aïe. Ahmed Lo, 21 ans, sans emploi. Aïe. Babacar Diallo, 43 ans, conducteur moto, domicile Kaolack. Ces derniers entretenaient des rapports sexuels avec des mineurs, les filmer puis envoyer tout à Pierre Robert en échange d'argent. Plus grave encore, lors de son arrestation, Biram Senghor, bouteille de lubrifiant à la main, a été surpris en plein ébat avec 2 étudiants, Nyungour, dénommés Papis Danfa, 28 ans, et Cheikh Ahmadou Tidjane Diallo, 23 ans. La perquisition effectuée sur place a permis de découvrir une ordonnance attestant que Biram Senghor est sous traitement du VIH. Subhanallah. Le profil recherché par Aïe. Fii la réew mi toll. Fii la Sénégal toll. Ay tubaab yu nekk bitim réew. di fay sunu ay doomu réew pour ñu jël ay nit yu amee sida pour ñu koy wàll ñeneen rawatina ay mineur te ñëpp ay góor ñooñu DIC jàpp na leen
bokkut ak ñoom Pape Cheikh Diallo bi ñu jàpp Kër Massar c'est deux choses différentes yéen a ngi focus ci Pape Cheikh Diallo bi mais am na beneen cas mooy kaawu Robert bi ñu jàpp ci ay nit yoo xam ne yoroon nañu ordonnance di faju sida jàpp nañ 14 personnes diggante Dakar ak Kaolack jamono ji daal jamono tee sa taat la ba mu dëgër këng bu dee ba ngeen dégg dëgg bu dee ba ngeen dégg dëgg jamonoy kepp sa tuun la maa la ko wax de boo bañee jël sida bi fees na fa dell muy góor di jigéen di mag di ndaw parce que ci cas yi yéen a ngi gis 50 ans yéen a ngi gis 43 yéen a ngi gis 22 ans yéen a ngi gis 20 ans tuunante bi mu ngi mel ni tulleeg man la ci biir Sénégal li mbaa jàmm ay waay Sénégal a émergé barke Rasulaay émergence de tuun et de wàllante sida fii lañ doon xaar Sénégal barke Rasulaay Sénégal a émergé de tuun de sida de ngóor jigéen réew mi yokku na avancé nañu tekki nañu barke Rasulaay ne leen est-ce que tekki nañu réew mi tekki nañu Sénégal am na ndam barke Rasulaay Sénégal am na ndam en matière de tuun et de sida et de di mbaa jàmm jamono jooju américains yi ñu ngi focus ci liggéey seen réew nu mu émerger jamono jooju France ñu ngi focus seen liggéey nu mu émerger seen doom yi nekk ci école yi Sénégal ñoom ñu ngi ci mbirub tuuni koo ci gis mu yore kër bu rafet bu ko ñee koo ci gis muy dawal oto bu rafet bu ko ñee fii la Sénégal tollu tey affaire de juutu da nga ciy am kër gu rafet parce que lépp xaalis la Sénégal c'est fini liggéey nañu liggéey bi jàpp na sëriñ yi nekk ci TikTok bi xanaa gisu leen woon liggéey bi ñu liggéey Sénégal le Sénégal est atteint mystiquement c'est fini billahi c'est fini sëriñ yi ci TikTok bi xanaa ivoiriens yi ak maliens yi liggéey bi ñu liggéey Sénégal ba mbirub tuun nekk tey actualité xanaa gisu leen ko lii séminaire international étudiants yi nañu bàyyi seen grève yi ñuy grève ak laq bus yi y a urgence